ana bawol bawol ya jóg leen taxaw seen doom jàngook mbokk yi Assane Ndiaye àndandoog Bawol production mooy organiser un grand combat de lutte ca arène nationale samedi 11 février 2023 combat wu askan yépp doon laaj lamb bi ñépp doon xaar Bébé Diène xale bi dëkk Médina soppe Médina yaakaaru ndakaaru ki indil ndakaaru drapeau chef de l'état mooy jàkkaarloo ak Garkou 2 doomu Géejawaay dama ni waa Géejawaay seen doom jàngook avenir u Géejawaay xaritu Balla Gaye ne ko maa lay yóbbu ca lamba ja koko sës rëkk ci moom Assane Ndiaye Bawol production jël bés bi tuddee ko doomu ndeyam Bamba Fall meeru Médina soppe njiitu réew mi son excellence monsieur Macky Sall kon nag le 11 février du yomb ndax lii la amateur yi doon xaar te lii la Bawol production def Bawol production sa taxawaay rafet na Assane Ndiaye ne si bés bi Bawol bu mag bi le king des promoteurs indil na leen 5 combats yu saf boole si ay naataango yu tolloo doole am fit Cheikh Super Jamono ak Boy Sey 2 kooku drapeau Pape Mbaye étincelle couture moom lañ cay sargal kooku sama doomu ndey la Boy Jaxaw écurie Thiès ak Baye Mandione Junior yaakaaru Caaroy di ci sargal doomu ndeyam Djibril Fall Léna Couture Boy Ndakaaru borom Grand Dakar ak ñaari tali yaakaaru ñaari tali di fa daje ak xale Tëngéej bi ñu naan Ronaldinho xale bi nga xam ni su bëree ñëpp jóg ñas teranga jolof bu mag bi moom la ñu tuddee boobu drapeau Assane Ndiaye defatina maninam ay affiche yu doy waar yu neex bés bu nar a rëy malam ñaani numéro 2 doomu mbaar mooy daje ak Eumeu Sène numéro 2 doomu Tëngéej combat bu metti baa ngi noonu ñu sargal si Serigne Massila Diop borom xalima bi képp kuy amateuru lamb Assane Ndiaye le king des promoteurs woona la sponsoru bés bi TDR Harmonia King Boisson lamb ji ku ko bañ a tardé xool ko ci Bawol TV amateur yépp la ñu woo cey Assane Ndiaye cey le Bawol 5 combats yu neex waaye bés bi nag lépp ñu ngi ko dippee monsieur le ministre Bamba Fall maire de l'émergence de la Médina l'homme de la Médina ay Bamba Fall kenn du moom entre 3000 5000 ak 10 000 cey samedi 11 février arène nationale. ay ca mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaw arbitre bi am na li muy wax ak entraîneur yi arbitre a ngi laaj ay siisam ndax pare nanu arbitre a ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu arbitre si na seen diggante ñoom ñaar tey di samedi 11 février 2023 Boy Jaxaw moo leen wan ginnaaw moo bàyyeekoo Thiès Baye Mandione Junior di raq ci Baye Mandione bàyyeekoo Thiaroye Géej moom ngeen jàkkaar lool arbitre si la ñu ne tekk ña ngay lewaatoo ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar Baye Mandione Junior ba mu fiy mujj ndeysaan mbay guy gee ko daanoon ca Ibamar wala kii njaaytin astafurla Baye Mandione Junior ba mu fiy mujj njaaytin na ko daanoon Boy Jaxaw Baye Mandione Junior ñu ngi lewaatoo Boy Jaxaw di seere la pataake Baye Mandione Junior di dox wut si ko tóor na Boy Jaxaw fayu nee naa leen xeex bi xeexu ñaari faaleen lanu ñaari faaleen ñooy bëre nii li ci yoonu mengen jàppante nanu da koy bal songale mu bañ la ilaha illallah da ko bëgg a jeexal moom Baye Mandione Junior bët la ilaha illallah Baye Mandione Junior Boy Jaxaw kele sir kele bëre ci biir bëre Baye Mandione Junior jàpp ngemb Boy Jaxaw jàpp ngemb ña nga noonu ñoom ñaar Boy Jaxaw Baye Mandione Junior da koy bët da lay yenu la ilaha illallah Boy Jaxaw bañ na Boy Jaxaw Baye da lay bët dafa mel ni lu tax moom Boy Jaxaw Baye Mandione li ngay forcé mbax wóor na ndenge ñente ku ci nekk jàpp ngemb tegante bopp ndeysaan Baye Mandione Junior Boy Jaxaw Baye Mandione Junior moo ñu wan ginnaaw Boy Jaxaw la ñu jàkkaarlool mbokk yi diggante Thiaroye Géej la ak Thiès Baye Mandione Junior nee naa leen ba muy mujj Iba Mar Ndiaye Tine moo ko fa daanoon mu ñëw tey pour rectifier wu ci digganteem ak Boy Jaxaw Boy Jaxaw a ngi dóor ci famb yi ma ngay dóor Boy Jaxaw plaqué mu bañ la ilaha illallah Baye Mandione Junior Boy Jaxaw Baye Mandione Junior am na lu mu nar a def de
am na lu muy tànn moom Baye Mandione Junior waaye lan la waaye na wóor Boy Jaxaaw li ngay def na wóor Baye Mandione Junior li ngay def na wóor dala bëgg a taf dalay waaye gis nga la ilaha illallah dala bëgg a taf caxabal la ku ci nekk am na looy waaj ña ngay waxtaan di waxaale yokkal ma jaay la wàññil ña nga ca waxaale bu métti ñoom ñaar nee naa la da koy songale laa ilaa dafa diis Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw da koo bëgg a caxabal waaye dafa sori li nga bëgg a def Boy Jaxaaw dafa sori waaye jege nañu saako yi ñoom ñaar Boy Jaxaaw nga koy buux da koo bëgg a génnee mu am avertissement Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw ndeysaan hey bii combat mu ngi door ca famb ya moom Boy Jaxaaw ma ngay door hey tàcc gi foo tool di ko dégg ndeysaan tàcc hey entraîné wóor hey lii bu doon sàll lan ko def mu ngi door songale mu bañ moytu la topp xeex bi ñu nax la Boy Jaxaaw moytu la topp xeex bi ñu nax la sa loxo boobu nga génne nax wóor na Baye Mandione ngi door mi ngi xeex mi ngi door mbaa di ko door mu daanu kaawo loo ilaha il kaawo oh ay basi góor a kay bay xeex bëre la ilaha illallah hey bii combat ku juum daanu ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk joxe nga la nga am Baye Mandione Junior Baye Mandione mu ngay door nañ ko oh bëre arbitre lu ñu wax arbitre lu ñu wax Boy Jaxaaw daan na Baye Mandione Junior door na ko mu daanu oh Boy Jaxaaw door na Baye Mandione Junior mu daanu la ilaha illallah da koo kaawoo Baye Mandione Junior toog na ñu ngi koy sotti ndox am na lu ko bett moom Baye Mandione Junior la ilaha illallah dafa mel ni nanguwul Baye Mandione Junior nanguwul am na lu ko bett waay am na lu ko bett ndeysaan ña ngay waxtaan ñoom ñaari faaleen la ndeysaan Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw a ngi noonu di dem am na lu muy wàqi ma ngay wàqi ndeysaan li yëpp tegtal lay doon sottil nañ ko ca ndox ndeysaan hey lamb Baye Mandione Junior ñu ngi koy yóbbu ndeysaan Ahmed Deme koy yóbbu noonu Baye Mandione Junior a ngi noonu ànd ak Ahmed Deme Baye Mandione Junior a ngi noonu ànd ak Ahmed Deme waaye nanguwul daan nañu Baye Mandione Junior ndeysaan Baye Mandione ti n'est pas démérité ndeysaan waaye Boy Jaxaaw ba léegi ma nga ca géew ba Boy Jaxaaw ndeysaan ba léegi ma nga ca géew ba di saafonte moom Boy Jaxaaw ma nga ca géew ba Thiès moo ñu yab Thiès a nekk si ni ginnaaw kon donc nii dong la ñu mënoon bëree quoi mënuñu woon bëree leneen lu dul nii yàlla suturaal nañu. mais ñu gis arbitre sifflé ak sa adversaire ngeen na tekk ku nekk calculer sa morom ñu jékki-jékki xeex bi déclenché seen diggante yéen ñaar. waaw lamb jee ko laaj lamb ji mënul woon ñàkk bañ a am xeex waaw mënul woon ñàkk bañ a am xeex. kon xaaroon nga li ah xaaroon nga xeex. non si man sama lamb day am xeex man lamb ju may mënta bëre si kër àdduna day am xeex waaw man damay xeex damay bëre. Jaxaaw dëkk bur ko mën doo fel na wala. waaw Jaxaaw Thiès la nekk di sant nag président Habib Niang tey mbooloo bi nga gis nii yëpp moom la waaw Gassama immobilier tamit jàpp na si képp ki nga xam ne tey jàpp nga si combat bi Boy Jaxaaw dina. Jaxaaw jóge na ci Baye Mandione Junior fan la jëm. Baye Mandione mu mag na ñëw ñu bëre. Boy Jaxaaw man laaj la mais Boy Jaxaaw dañ ko daan gis muy indi lu gaaw mais tey dañ ko gis mu indi lu yeex lu waral loolu. lamb ji moo ko laaj. walla waaw tey boo xoolee sax dañ ma xaw a teeloo sama bopp. waaw. baa ma xaar Baye Mandione Baye Lamine.
bëre grand combat xooluma leen de dama jël kii moo ko daan Ousmane Gandigal